néew ñu tuuti daal na mais damaa yaakaar ne arme bi boo koy sànni war nga xool fan nga war a filaat ba mu dal foofu mais Zarko kon da doon sànni rek nga xam ne nag sànni nag da koo gën tëju la ba ñëw fa la doon gëne bu rokkas dale bi mais bu loxo bi dalee rek day commencé waaw day xam ne fii la bopp di toll day mel ni pousse machine da ko fay enchaîné ñang baale xam nga lu tax mu rey double moto waaw double moto daa fanaan sa ngemb la sa waay kor ko kaw xool double moto li ñu encaissé te liggéeyut na bàyyi ngemb li génn waaw mais nga nelaw si ngemb li Balla Gaye Tapha Tine daan nelaw si ngemb li Balla Gaye bàyyi loxo bi kor ko pompe koy coup bala ngaa xalaat fii mu yàq sa carte bi doo lii parce que téléphone bi wala appareil bi bu tey bu daanoon bu carte noire bi yàqu est-ce que dina lii déedéet gars yi nag carte noire bi la ñuy yàq mooy bopp carte noire ba Zarko néew fa Zarko dama néew fa Zarko duñ ko xàccee coup daa ragal coup bi ba daa tafu si faar gi sa waay yëpp ko fële parce que loolu coup faar lay ragal na ko jëpp gars yi def na ñu ne jama jam lii de jëy na ñu ne ak ñu ne bokkul de premier combat taxaw ba ne Zarko ñu ne Sa Thiès ñu daal bu Zarko moo ragal de waxuma daa ragal de mais bëre daa am loo si calculé te loolu du ñu ne bëre amoo loo si risque li mu la indi da nga ko war a wecc nga mën a ko ngeen dem ca doon jeex mais day sóoraale Sa Thiès ba ëpp kon li nga doon wax day ñëwaat nit non mooy wax ku la tere ndékki da nga ko war a tere reer wax naa ko Père Tapha Gueye ba taxawee ñu bokk le TV Père Tapha Gueye ñëw jël Zarko rek favoriser ko sama kaw damaa maam si sa père na ko loo teg ma teg ko bu ko ëppee doole yàlla naa faar te boobu premier combat bi mu taxawee la tey gis naa ko faar bu ko gisaatee fàtte woon naa loolu sax te maa Tapha Gueye foofu lañ ko wóoree tey xoolal ba xam daañu ko fi laa jaay woon doomu Tapha Gueye bi ñëpp naan doomu Tapha Gueye bi doomu Tapha Gueye ma ne leen jaay naa ko nag sama gémmiñ moo mel noonu rek lu mu wax mu dem waaye continué fekk dajee buñ ko xamuñu prix waxuma leen loolu dañ ko daajee kenn xamuñu est-ce que xam nañ leen saf wala xamuñu ko fi ne nii daanaka waa làmb xam calculé nañ fan lay ween waaw wes la ok Muhammad Rasulullah waa làmb calculé nañ doomu Tapha Gueye bi bu góorgóorloo fële lay ween bu góorgóorloo fii lay ween mu xam ko mu bañ ko pourtant bi mu ñëwagul kenn xamagul fan lay ween mais dem futtee ko bagaar rek am na defar bu baax mais ko defar am bër parce que xeex baa aw yoon waaw fi sànni ku yi fépp a baax mais même jëlee profité moo amul si laam dañ koy koos nag booy mais gis nga booy bi foog bëgg ñu bëre fa ko booy bi woo dafa war a ne woo un peu rek delloo parce que pour tromper booy bi mais booy bi moo bëgg ñu bëree côté bële booy bi dem dàq ko dugal xal ko appel na ko dëgg rek booy bi na ko penalty la loolu dama koy mboote parce que loolu booy bi bëggul mboote ci la woo foofu xam na fi la fa ne da nga koy def demi flexion rek ba mu dee fa la jëm nga delloo dugg la ñu ko dugg yàgg te du ko jaaxal wallaay ndeysaan mais booy bi da ko ne yox la rek mu yox moo tax ba mu yoxee laa ko ne lu bëri pour dara nga naan bëri na bëri ak bëri bokkul xeex bi daal moom jaar na yoon xoolal tey jii booy bu ndaw di sax soo doon bëri moom bu tàntee mboot nga ne booy bi dala doon rey de loolu Sénégalais moo ko moom mais am na loolu romb loo xamante ni rek ba mu ko romb laa xam ne mu des na parce que booy bi dafa booy bi bëri moom ak a bëgg a bëri boyka bi mu xamee ne côté forum côté bëri la daa teel a tafu ci faar bi appel ko ma ko yox la sa loxo ba sa kaw li xool mu nga dégg na mu ko naan yox la bu mu ko nee nii rek booy bi dañu mboot la parce que pour moom daa dee ne booy bi xamul fu mu jeex fekk booy bee ko bëgg a indi côté boobu pour mu bëree ko toujours côté bii lay liggéeyee moom booy bi léegi kon su bëree woon côté bii booy loxo booy bi du mën a liggéey léegi loxo booy bi di foora booy bi loxo bii mooy foora booy bi dàq ko côté bële comme doomu daangu ak Youssou Ndour Youssou Ndour bu fàttoon côté bii day moom doomu daangu mais bu demee côté bii doomu daangu dafay moom doomu daangu ba nga ko jàppee gis nga ñu la ko xawee pour bi non Youssou Ndour daa joxe coup ba pare te xaaru fay coup te nga ma te joxe coup moo ko war te ba mu joxe coup gis nga ni mu rëse mais épercule ñu jëlee dafa xaaru fay coup parce que bi mu joxe coup ba pare yaakaar na ne sa waa day fay coup mu doon song boo koy song doo xaar coup génn nga remis ko beneen xam ne jekko nga ko war a am mais yow maa nga sax boo ko causé bu yàggee bu wadee nañ suuf si yàq ko donc daaw boole yow mu daaw la wax bu ne runkum la jàppee bu ne runkum boo ko jugee xam ne góor pire la téye benn yoon la ko téye bërëb bi baaxul mu tasaat bërëb bi ba mu baax far nga waat ko defaraat loolu doolee koy def waaye tasaat bërëb bi ba mu jeex la def téye waat suñu ngeen li commencé waat waaw parce que mooy yoon parce que loxo baa nekk si biir mu xam ne lii baaxul bu ma ko forcé biir moom doomu daangu ràcc boo bi da kaa war a bañ daa war a raaree fekk ko ba ràcc day jeex mu lon ko taxabal xetar bi ko
mais bi mu ràccee amatul doole bi mu koy fekk jee moom bi Youssou Ndour li ko doomu daangu bëre xam na ko de mais xam nga moo tax Youssou Ndour suux Youssou Ndour daa bëgg a bëre bëgg a sóoraale ku doomu daangu si biir bëre bi fu mu siy génne ci génn moo tax lam na lépp dootu ko defati bii lay amee xam-xam wala mu ñàkk xam-xam ba faaw mais journée bi moom macha allah journée bi defar na ko riiseel na ko tuuti la rek daa juum rek mais bii combat mi ñu am la mais nga may ñu tuuti dafa benn xale bu nekk ci dynamique bu nekk booy ba nga xamante ne lamb war na ko ba nit buun gi Kirikou lay nuyu non Kirikou yàgg naa leen ko waxal parce que ba mu jàppee booy Grand Dakar bi mu ne leen kii bu daanee Kirikou ma kaale la keroog waa na Grand Dakar rek na ma doo fi jaar Kirikou mi ngi confirmé xanaa xamoo Kirikou sax si combat bi passé salté na jël bi waaw festival fii waaw xaw na kaa Ama Dia maa ko wax demal vaar maa woo ñoom réew sax Thiès dama ko demal vaar mais Ama Dia bàyyi woon na boo xoolee Alioune Seye waaw buñ ko daanee bàyyi woon na si taxawaay maa ko ni vaar parce que man damay liir combat mais booy bee Kirikou daan soo feete woon ca Kirikou mën na leen vaar te boo seetaanee Kirikou bi mu dàqee booy di placage bi booy di roccee ko boo xoolee fes yi lii lépp ci biir suuf mën naa xoole vaar gañe wala mu xoole vaar bi nekk bëriwaan moo tax mbir dañ koy liiral combat moom mu nekk si biir mën naa bañ a gis mais yow mi coach bi foog tànk wadd war na kaa mën a xool parce que yaa ko yebal si biir mais chaque jour nga gis coach boo xam ne day concentré si bëri bi danaan ñii kooku moomul coach ndax bu doomam daggee dootul conseil coach dëgg na ñu dóor doomam ba mu egg si wetam mu taxawee nii mu daanu mu def mujj bu demee këram tàkk loolu mooy coach mais si biir géej da ngay wane sa doom bi nga ubbi sa faiblesse kon moom bu faiblesse ku koy nax kan moo koy nax yow nga indi say jour naan nii ngay war a wax ñuuxu ko muy dégg sa baat xam ne yow yaa ngi si jeu waaw koy bàyyi looloo dimbali booy bi ci biir géej mais chaque jour coach mooy ñàkkloo booy waaw wala booy bi li nga xool dënd bi muy tàkk dafa benn signe si moom mu noppalu 5 minutes nga sàcc temps bi da nga gis boo góol boo xamante ni temps bi day xam na ni ay jour am sonn nañ bu bal bi ñëwee tey jour boo ko indi mu muy def bala koo jàpp du lay bàyyi ba jour bi daw si ba temps bi mu nekk 5 secondes bëre day àgg foofu ñoom Baalo def na ko tey waa koy baax Baalo dafa toll moment ba nga xamante ne protège daa bi la sànni bu max gan bi sax pour tooñ ko sànni protège daa bi waaw ma ko faraatal mu for avant loolu daal pëmax gan gi kenn yaa faale wu ko arbitre ne affaire bi jeexagul premier souffle bi ñu wandal protège daa bi ñëpp yi barki yàlla uti ndox loolu mooy wax léegi dañuy wuti ndox raxas ko temps bi na nooy wala du nooy jara nooy ba mu nooy léegi bi ñu ñëwee si lañ bëgg ñu gan gis léegi déglu ma doon ba waa ji damay ardo bi kii war nga dàq premier souffle mu génn boo ko gisee da nga naan double moteur ñu daanaan mais double moteur daa poñ souffle def na jeex na jeexul bu doon gënoon nga day bàyyee ko dàq premier souffle bi mu teel a génn maa di ko dàq day dem ba day génn loolu kuy sport a ko xam léegi bu mënoon nooyuwaat rek si biir sport bi day gañ a gan parce que bu gan bi ñëw day bees tax am na beneen révélation ba nga xamante ne ba tey ci làmb xàmmeetuñu ko Siteu bu Ngor lay wuyu waaw waxoon naa si biir dañoo bokk xam-xam yow